tey rek ñu nekk fi univers des parfums borom bés bi nag dafa ñëw du ma def te bàyyi ko mu nuyoo présenté wu ñu soog a dugg rek da mu wax ñu ñaari baat ñu soog a yëg ci kaw àggale mbir bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. waaw salaamaaleykum Ndeye Faye maa ngi leen di nuyu du nuyu ñëpp ñu fi teew di nuyu sama papa ji toog di nuyu sama sëriñ Ibou Seyni Lay Thiaw di nuyu maam li Pape Libaas Diène ak ñëpp ñu fi teew may jéggalu nag ci guddee bi waaye ak Cheikh Laye mi toog sama wet ma leen di nuyu yéen ñëpp. pour rek ñi toog di la seetaan est-ce que mën nga ñu wax tur bi. waaw Aminata Ndiaye laa tudd nag. Aminata Ndiaye. Aminata Ndiaye univers des parfums by Marie la Chopeuse lu waral tur boobu ak kan mooy Marie. waaw alors Marie mooy sama deuxième prénom Aminata Marie laa tudd à la base Aminata Marie Ndiaye. waaw Marie la Chopeuse nag sama xarit yi ñoo ma tuddee la Chopeuse. ndax dama daan jóge France ñëw di leen indil ay parfum ay yére ay voilà tout ce qui est beauté femme. moo tax ñu tuddee ma surnom la daal la Chopeuse. kon passion bi mën nañ ni si noonu la dikkee ba tey rek mu waral lii. waaw depuis quand nga ko commencé. waaw passionné nag j'étais passionnée de parfum depuis toute petite. waaw dama mës a bëgg parfum dama amoon sama benn sista boo xamante ne fii la dëkkoon Assoudie dafa bëggoon parfum. mu daan génn ci mbedd mi dama ko daan kar pour sentir parfum am ndax da daan mélanger ay senteurs yu neex sax loolu nag xam naa moom laa màggaale. ba nga xamante ni dama mës a bëgg ay cuuraay tout ce qui est effluve daal. waaw loolu moo tax xet bu neex daal maanaam ak lépp luy taaral jigéen. nga tijji ko tey ji nga inauguré la ana tey ban impression nga am tey. waaw Ndeye Faye man damaa bëggoon lépp loo nga xamante ni moom laay def ma def ko fii ma dëkk muy Cambérène Mame Seydi parce que fii nga xamante ni fii laa juddoo fii laa yaroo fii laa màggee samay xarit nekk fi samay am di jàmm sama yaay nga xamante ni dafa bëgg Mame Seydi ba jeex tàkk ma ne du ma defee leneen feneen fudul fii nga xamante ni fii laa dëkk waaw proposé nañ ma nag ay milieux yu bëri ne ma foofu ngay gën a amee ay clientèle foofu ngay gën a amee déedéet fii daal man maison mère bi dama bëggoon mu juddoo fii ba pare yàgg naa def vente en ligne nag depuis 2012 ba léegi maa ngi def vente en ligne ñëpp si lañ ma xamee ñëpp réseaux sociaux yi waaw mais boutique bi daal première boutique bi fii la waroon soqeekoo incha allah kon nag yàlla na yeneen ni boutique soqeeku feneen ak feneen ba affaire yi gën a yaatu tey ji en tant que jigéen nga nekk ndaw waroon investir ñu gis ñeneen ñi di investir si leneen ak leneen yow nga choisir ni lii mooy sa choix est-ce que yaa ngi siy gis sa bopp comme il le faut. waaw maa ngi sant yàlla alhamdulilah parce que xam nga nag boo duggee ci dara rek say waajur di la jàppale day barkeel te noonu la demee parce que sama papa mi toog nii moo gën a sonn ci parfum yi sama cliente yëpp ko xam ñëpp ko woote moom lay jot mu may si jàppale nag bu baax a baax ak sama goro sama jabar ji muy caane lay jéen ñoom ñaar moom dañ si sonn torop ak sama rakk bébé chou mu nekk ba Londres parce que kooku moo nekk yor wàllu com bi lépp luy communication moom moo koy def voilà moom moo ko yore. Olof Ndiaye mu ni dompat sax si sat la bokk tey nga xew la gëstu gis say waajur gis say sëriñ gis say andi jàmm say xarit ñëpp ñëw partager mbégte bi ak yow tey ana ban message nga leen di lancer. di wax ni boutique bi seen boutique la ñu jàpp ci jàppaleen ma surtout waa Cambérène xam ne boutique bi daal boutique waa Cambérène la ñoom laa ko indil fii nii ak sama clientèle bi nga xamante ni ñoom dañ may topp depuis le début ñu ngi ma topp tout le temps ñu dëkk Almadies ñu dëkk Mariste ñu dëkk mën naa ne Sénégal gi yëpp sax ak même boo génnee Sénégal tamit parce que j'envoie partout dans le monde damay envoyé samay parfums ay États-Unis Allemagne Italie France fépp su ma limee damay juum mais ñoom ñëpp dañuy jënd si man macha allah donc voilà ma leen di wax ñoom ñëpp maa ngi continuer tam di def livraison yi partout dans le monde mais voilà am nañ léegi boutique boo xamante ne mën nañ fi ñëw di tester seen i parfum seen i ay niche seen ay parfum classique yëpp yi nga xamante ni doon nañ ko bëgg Sephora Marionneau wala Nocibé bu ñu ñëwee fii ci l'univers des parfums Beauty Bargains dinañ ko mën a tester sentir ko xam li muy xeeñ balaa ñoo jënd parce que nag koy jënd parfum yu jar 100 000 200 000 ba jëm 700 000 da nga ko war a tester ba pare avant ngay xam parfum bi voilà avant du am ñu ñëw tester laal ba pare fekk dañu am xew wala li Ibou Seyni di wax sang bi nee na boo fekkee da nga bëgg parfum te amoo njëgle da ngay dem dendee ko kay xëy sama classe bi dañuy ñëw laal ta dem de waaw loolu moom du si ñàkk mais bon merci beaucoup Ami kon rek ñu continuer événement bi di wax à suivre ñu daal di yëg si kaw